kër Baay Ñas rek la jàng waaye nag topp ko nag yàlla yi defal ko ci buntu mu xam li mu xam ci wàllu diine yàlla defal ko talent bu dee wax arab ñëpp dañuy bëgg bu dee ci arab yi dañuy jaaxle kii kan man waa daraja mais ay na jaar ñu ne min Sénégal kii fu mu kii kana kii fan la jóge ñu ne Sénégal la jóge ba tax na liñ daan doxal ci mission yooyu li ci ëppoon solo moom lañ koy chargé moom Moustapha Cissé ñooy daan dem pays arab yi di waxtaan ak arab yi di ñëw di ñu jox ay résultats bàyyi si itam fonk ko lool def ko comme doom bu mu jur wala sax mu gën ko fonk doom yi mu jur ñu ñëpp ci loolu lañ ko xam ñu ñëpp ñu ñee ko nag kenn ku nekk ñee woon nga ko ci li ko yàlla may ci xam-xam ci talent ci yeewute ci xamante ak arab yi am disponibilité ci doxal lépp loo xam ne war na ko doxal ci wàllu njàng arab bon Barham fonk tarixa Cheikh Ahmed Tidiane def na ci lu nekk bind na ci ay conférence bind na ci ay téere gàggante na ci ñu gàgg ay yooyu yàlla may na ko bi gën a am solo nag man ma remarqué ko ci moom moo di nit da ngeen ànd miinante ba mu wax la secret bu jóge fa mu bokk wala mu jëw kër ga mu bokk Barham masul am masul jëw Baay Ñas ci suñu kanam masul jëw doomam ci suñu kanam ñooñu ñëpp dafa leen fonk bàyyi nag fa mu ko teg moom rek moo ko xam daanaa ko wax sax ni ko yow bu ñu tuddee yonent bi nga tudd Baay Ñas bu ñu tuddee Cheikh na Tidiane nga tudd Baay Ñas waaw xam nga moom rek laa xam waaw loolu man ci laa ko gën a nawe tabarakallah ba yàlla dogal ñu war a créer rabita ulama al maghrib au Sénégal ñun ñoo àndoon dem Maroc ak Alhaji Abdullah Niass ak Thierno Muntaga ak ñu bari ci ñun Boubacar Sy ca la bokkoon Yane Thiam ca la bokkoon Maodo Sy mu Seydi Alhaji Abdoul Aziz ca la bokkoon ba ñu demee ministère bi xam nañu toujours mbiru wolof wala boog mbiru nit ku ñu wala mbiru association yi poste yi gën am solo dañ koy soxla dañ koy xëccoo poste secrétaire général wala présidence te Maroc moo war a am présidence bi ndax ñooy état bi nga xam ne ñoo woote mbir mi kon président bi ñoo ko war a jël président bi jël secrétaire général bi dafay xaw a jafe ñu ne bon secrétaire général bi kon Sénégal moo ko war a jël mais ministère bi ci boppam moo jóg ñaan ñu ni dama leen di ñaan ngeen may ma poste boobu ñun ñëpp ñu xoolante ñu ko waaw jël mu ne mayaat naa ko Barham ndax Barham la bëggoon mu nekk ko te bëggul ñu xëccoo ko ñu wote ko ñu gañ ko mu ñaan ko mu may ko mu may ko Barham mu nekk secrétaire général mouvement bi Moustapha Aliou nekk président bi ma nekk vice président mag Alaaji Abdoulaye ñu jël nag Hadj Abdoul Aziz sëñ Abdoul Ahad booba radiyallahu anhu mi ngi dund sëñ Abdoul Ahad ak Hadj Abdoul Aziz ak ñeneen ñaari muqaddamu Cheikh Ahmed Tidiane def leen ñu suñu président d'honneur ak Thierno Muntaga ñoo ñoo leen suñu président d'honneur ñu daal di nag taxawal mouvement bi jox ko nekk secrétaire général bi di ko doxal ak ñun tam ñu am ci moom confiance la ndax bañ jógee wax naa ko man ni ministère bi doye diwuñu ba may la ko noonu rek waaye dañu xam ne laaj na ñetti yëf laaj na capacité Barham am na ko laaj na xam réew mi Barham xam na réew mi laaj na nga am disponibilité ba ka am na disponibilité bi
ma ni ko kookoo tax ñu d'accord ci waaye bu defe ne da nga nu ko forcer rek nu jox la loolu ñu ànd ci ak moom ak yeneen wax dëgg yàlla ci yu bari ci Makka ànd nañu aj ànd nañu umra gis nañu cëram ak li ko yàlla defal wax dëgg yàlla ci biir arabisant yëpp nag te loolu yàlla moo koy may rek alaaxam ak leen ci bu yóot diine yi nag benn kër diine yi alaaxam ñëpp la amante nag ñëpp fii man la fi gënoon a collaborer waaye am na ñëpp ñoom Moustapha Cissé am na alaaka kër Cheikh Ahmed Bamba ndax ñëpp lu baax lay wax ci ñoom ñëpp lu baax lay wax ci ñoom su ko defee mën naa ni doomu kër diine yëpp la woon waaw ñoom ñuy doomoo ko nag ndax ni ko yàlla bind et puis bariwul wax ku teey la man xam ku teey la bariwul wax lu mu xam moo koy xamal boppam waaye du ko wax kenn ne si kaana mutawaddi am waaw ba noppi itam ne ku modeste ñun man li ëppoon man lay waxal ñun suñu waxtaan guddi lay doon mu ñëw fekk ma sama néeg wala mu fekk ko néegam ci bu ñu tukkee dañuy toog di waxtaan ba dégg ñu noddu ci jàkk yi ñun waa biir de set na ma ne ko wax xanaa ñu dem julli ji boobu door a nelaw silaf noonu lay naan def toujours noonu la ko yàlla binde woon wax dëgg yàlla lii ni ko am solo nag muy ku Sénégal perte baram duñu wax rek ni ñaseen ñoo ko ñàkk wala rabita bi moo ko ñàkk mais Sénégal ci boppam moo ko ñàkk dëgg la si ndax ci ñi amoon valeur ci Sénégal ci la bopp tabarkalla loolu itam nekk loo xam ne daf ko doon xanaa ci li ma foog ndax dafa am bis ñu ànd mag moom ci Kaolack am fu ñu demoon ñu ñëw nag suñu kër Alaaji Abdu Kan ñu fekk Alaaji Usmaan Kan ci bunt bi ñu nuyu ko mu daan naa yéen ñaar da war ngeen ànd ndax fa ngeen àndee du fii daal di ni toog leen moo wax leen ñu toog ñu gis nga ci bésu somb ba ñu jam Maba Jaxu jam Abdou Xuja Kamara mu ndax Maba ba mu taalee jihaad doomu soxna yi mën a dem nañu kilifa yu mag yi mënul dem yebal seeni doom mu ni ma samaam ëmmadu nag samaam démb bu ne Abdou Xuja Kamara la yebal doomam nag ak Xuja Kamara wax ñi mu dëkkoo woon Mati Mbàkke la woon mooy jur Ousmane mi jur Alaaji Maalik ak Xuja Kamara moo jur Abdou Xuja Kamara ak Njóobaan Caan ak Fatimata Suran dëgg Fatima ci Louga ak ñooñu waaw mu ni ma nag ba ñu leen jamee dañ nañu Maba Jaxu mu daanu ñu jam Abdou Xuja Kamara mu daanu ñu jam Abdoulaye Walimata Xuma Abdoulaye Walimata Xuma mook ma ba ñëw bokk njóobu ma paate waaye moo doon jàmbaari xareem la moo jur Maram Soxna mu jur Astukan suma nekk mu ni ci timis nag maami Barham moo ñëwoon di sàng néew yi di leen defaraat di leen sànge ñax ba yegsi ci Abdoulaye Walimata Xuma sama maam ndekete deewul mu laal ko rek mu yëngutu nee na mu wattat ko ba ci suufu garab mu laaj ko nag mu ne ko mën na Abdoulaye Walimata Xuma waaye dama mar lool ndax deret ji jóge ci moom dafa bari nee na maam Barham wax na woon tuura dama ko fàtte xam nga nan jóg mu ngi maam moo daw dugg foofu ci àll bi ba gis benn sayaan mu gis fa genn xàbb mu jël xàbb gi tànk ci sayaan bi indi jox Abdoulaye Walimata Xuma mu naan ba mandi nag dara commencé nag am kàttan wax ak moom ñu ko bu ma sañoon ñu yóbbu ñor mun moom moo jël sama am Abdoulaye Walimata Xuma yenoo ko foofu ba ñor am na juróom-ñetti fan ci yoon
ndeysaan. mu ni ma di dox bu bëccëgee bu guddee bu bëccëgee ñu làq ko ci ñax mi fekk am na ay pël yu nekkoon foofu am fa seen witnde la xoon ne mu dem nag neen dafa am ku deewul ci kilifa yi te bu ko suñu mbokk séeréer yëgee dañuy ñëw jàkkale ko ma bëgg nag ngeen jàppale ma yóbbu mu ne pël yooyu ñoo ko jàppale mu yenu Abdoulaye wal ma tuxu ma yenoo ko foofu ca somb ba Nioro te nee na bu guddee la ñuy dox yenu ko su bëccëgee ñu làq ko ci ñax mi ba ñu àgg Nioro fekk nañu am juróom-ñetti fan dëj nañu ba jeexal ay waa këram mu ngi tënji te mu ñëw ni leen am na ku deewul de Abdoulaye ba tuxu bi moom deewul mu ni ma ne kon àndiwu leen fii yàgg na foofu ngeen ànd noonu laa doon dimbali. waaw su ko defee mu nekkoon suñu xarit nag wax dëgg yàlla mu sopp moom mu sopp lay ndi sax di ko xam ne wax dëgg yàlla demam tiis nañu trop nekk na ci xolu bépp Sénégal la boo xam ne doomu daara nga demu Barham am na lu mu def ci sa xol wallaay xanaa rek ci li ngay wax téléspectateurs yi jàkkaarloog yow ci royuwaay bu toll noonu nuñ ko war a royee ak ñaan ak fas yéene aw ci tànk yu mel noonu donc duñ ko damin ñu jéem rek lu baax roy ko lu am na solo exemplaire bu rëy la woon jox rek ñooñu ak it jigéen ñi nga xam ni ànd naa ak ñoom plus de 9 ans sax da leen koy conférence al waaye plus de 20 ans am nañu dañuy judd rek xam ko lu ci bari seen diine moo leen ko xam ñun ñëpp lañ doon ay awrax ak axlaam ñëw toog ci wetam di bind di root ndax root waaye loolu dañ ci daan root muy bal waaw kon nag si Malick bu nu yàlla mayee kàtt ñu toog ak yow lu muy xat-xat looy wax téléspectateurs yi ak soxna yi rek muy tëj tey rek ñaan gi rek ndax gis la rek dugg sa kër gi rek doy na waxuma la gis la maa la wax dugg fi rek doy na su ko defee nag li ci des nag mooy léegi moom ñooñu ñëpp ay royuwaay lañu bu ñu leen di fàttaliku seen i jikkoo tax parce que nit bu ñu koy wax rek jikko jaar tax ne ko amul jikko bokkatoo ci bokkatoo ci boo ci yéemee bokk it bokkoo ci yonent bi aleyhi salaatu wasalaam yàlla jikko rek la ko seedee wa innaka la ala xuluqin aziim moo tax toujours ñu war di bàyyi xel loolu boo fi nekkee di rafetal si jëf ak sa wax di jaar yoon suñu mbay daan nañu wax ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer ñu ku ñëpp déglu da ngay wax lu mën yi fa dégg tey daan ñu ko wax tabarakallah ko defee loolu taala laaw umruka ñu bàyyiloo ko nit ñi xel wallaay wa ab xaaka amamul suñu Sénégal gi du lu la neex wax te léegi mi ngi fi bëgg a bari nag lu neex nit rek mu wax te loolu nag di yoon kooku mayuñu ko kenn yàlla mayu ko kenn loo neex wax maa moom sama bopp non non bàddool rek koy wax maa moom sama bopp lu ma neex wax déedéet kon yàlla du ay loi kay wut ay règle jaar leen ko fii bàyyi leen li moytu leen li bu leen waxe nii kenn amul droit ci loo neex wax te léegi nag mu ngi bëgg a bari kenn muccatul kenn muccatul nitu diine yi buñ leen waxaloo ñu wax buñ leen waxaloo ñu noppi léegi nag ñooy doomu bàjjenu ñëpp nitu àdduna yi taxul ñuy wax fii Sénégal ngay gis ku wax nitu diine lu ñaaw ñaaw tot wala yaasu billah yàlla na ci yàlla musal noonu bu jigee wax nitu àdduna itam waaw nitu àdduna itam dëgg la moom nitu àdduna la waaye nag bu ko yàlla jox la cër seddal cër ba waaw seddal cër ba ormal ko waaye loolu nag mu ngi bëgg a jeex Sénégal bu njëkk dañ daan ormal nit ñu baax ñi di wax it loo xam di wax it dëgg léegi nag ñu waxatuñ dëgg dañuy sosal ku leen neex laa ilaaha illallah loolu neex ñu teg ko ci deru nit ñu baax ñi loolu nag la ñu war a seet ñun ñëpp nous les Sénégalais ni ñuy defaat bu delloo si loolu xam naa lu jafe lay doon nag ndax ni mu weesaalu ak ni mu bare ñu jéem leen delloo si waat ci yoon di roy di waxtaani ñu mel na Barham ci jikko ndax ndaw yi mën koo dégg roy ko ñu di leen ñaanal ñun tam yiw loolu daal la ñu bëgg sa mbokk jigéen ñi tam ñu leen dénk rek moo di moom ñoom yàlla leen teral te dañuy wax nit ñi leen yàlla
bi mu bindee aadama mënoon naa bindaat fukki góor dooru bind jigéen waaye dafa bind aadama mu tëdd di nelaw mu bind xawaa tëral ci wetam mu yeewu rek gis ko daal di ko sopp xaat si Malick mu ne woon na libaasun la commande libaasun la boobu kooku ci mu ni ko déet légaliser ko ak can atiha maharaha jox ko canam mu ni ko ma maharuha luy canam ak luy can mu ni ko am na sa sët boo xam ne mooy mujj ci yonent yi julli ci moom ñetti yoon muy canu xawa sallallahu alayhi wa sallam mu door lay dagal sallallahu alayhi wa sallam Adama julli ci yonent bi ñetti yoon cane ko xawa ñu ngi ko door a dégg tamit boobu si Malick dara du ko jot kii boobu ba léegi nag sànn ila xamsin leer boobu ba léegi nag sëy mën a am te canam ñu tere la ko jigéen can jigéen la ko moom moo tax nday bokk ca bàyyi jokk ci moo ko war a lekkal bopp waaw su ko defee nag jigéen ñi toujours ñoo jur ñu baax ni parce que kenn waru leen a sikkal waaw ndax kuy baax ni jigéen la jur ci wàllu diine ak wàllu àdduna loolu nag seen cër ñu di leen xormaal dégg naa ñu ni moom Alaaji Malick man fekk ma dund waaye daan wax lu mu am ñaara ma ko may teral jigéen ak dégg waxi mag teral jigéen ak dégg waxi mag te mag ñi yaroo ci moom dañ ñuy wax naan seen maam ni mu fonki jigéen mësuñoo gis ku ko fonki jigéen su déggee baatam dañ ni kooku du jigéen dina akay mu làmb suufi der lu fi nekk rek mu ramassé mun dawal jox ko dawal jox ko ñoom sonn nañu lool ñoom sonn nañu lool waaw ñoom nañu xamoon xormaal jigéen teelal ko léegi nag xotti ormay jigéen waaw wax naa def tey su ko defee kon nag ñu barkal gërëm leen yéen ñi may occasion bi ñu nettali leen li ñu xam ci suñu mbokk moomu ñu Ibrahima Mahmoud Diop yal na ko yàlla doolu leer fu mu tëdd yàlla yéegi ko ci aljana yi gën kawe amiin defal ko yéeneem ak yéene yi jullit yu baax yi ci moom yëpp yal na ko yàlla def ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi ñaanal suñu bopp te di kontaan itam ci mbooloo mi ak mouvement bi yal na ko yàlla gën a dëgëral gën ko saxal fi ngeen bëgg mu àgg ko yëpp mu àgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmed Tidiane wala mu nekkoon Serigne Abdou Aziz Al Amin yàlla na fi yàgg fekkoon ko fii ci këram gi nga xam ne daara la fekk fi bokki taalib bi yëpp bisub àjjuma muy ziar muy tawfeex bu mag ci nun mu seere kàddu yu am solo yooyu nga xam ni daf koo xam ba pare dund ko ak Alhaji Ibrahima Diop di Barham nuy ñaan yàlla yokk leeram taas na ci barkeem waaye yàlla yàggal ko fi moom mi nag ak kilifa diine yëpp mu weex tàll bu mel ni mbubbam mi te ànd ak wér ak jàmm ak tal ba lépp loo xam ne mébét na ko ci diine ji ak tariixa bi ak turux yëpp turuxu sox bi yàlla may ko ma yeggale ko bi hormati la ilaha illa sayyidina Muhammad rasulullah Serigne Cheikh kon ñu àndoon ak Serigne Cheikh Dieng rakk ci Serigne Barham ak soxna Aminata Ndiir ak soxna Ndey Sira Saw ak seen mbokk talibi oustaz Cheikh Awa Balla Seck ñu toog kilifa gi xam naa rek